محمد من الإله بالرسول يطلب yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru mbokk yi ñi ngi rafetlu sunu ànd ak yéen seen mbokk Talla Diakhaté Khelcom moo nekk ci kàddu gi maa ngi nuyooti mboolem ñeenti xaaj yi dégg sunu kàddu góor ak jigéen mag ak ndaw fu ci nit nekk rek ñi ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di siyaare mboolem mbokki taale bi yépp nag ci bis bu tedd bii nu génn muy bisu màggal di ñaan ñu fekk ko at yu bare ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul mbokk yi ginnaaw bu loolu jàllee di tax ma yëkkati kàddu tey mi ngi jëm ci seen ngóor suñu wax Sëñ Mbàkke Sylla muy ngóor su xamadi yëkkati ay kàddu yu ñàkk teggin nag jëmale ko ci yoonu murit waaye nag jëmale ko ci njabootuk Serigne Touba Xaadimu Rasuul gi waaye nag jëmale ko ci bis bi nga xam ne ñun yoonu murit amuñu lu dul bis boobu te muy màggaluk Serigne Touba Xaadimu Rasuul gi Sëñ Mbàkke Sylla ñëw ni màggal gi du dara màggalu ren gi daal nee na moom zéro la fan la ko teg yàq lu mel ni xamee nag njabootuk Serigne Touba Xaadimu Rasuul gi dem na sax bay jëfandikoo baat bu lëfër-lëfëri ci njabootuk Serigne Touba Xaadimu Rasuul gi sama worma ak sama taalibe mooy jaar ci kàddu yi mu jaaroon waaye kàddu la yoo xam ne képp ku ko mën di dégg di ab taalibe sa xol dana fees te da nga am ñugu-ñugu xol léegi nag bala maa ñëw ci sëñ Mbàkke damay indi benn bayit boo xam ne rek benn way boo xam ne sëñ Bay Jaxate moom moo ko taalifoon sëñ Bay Jaxate dañu woon amub yaree tax ñu jël nit fam ne tegg ca kaw ñàkkub yaree tax ñu teggee ne ca kaw di ko caw sëñ Mbàkke Sylla mii nag kun war a bàcc la kun war a yar la waaye kun war a tegaat ci ab àndam la ndax nit ku réew la te xamul boppam jàpp naa ni njabootuk Serigne Touba gii li ñu war a séq ak ñoom rek ci worma mooy joxe addiye ak ziar waaye nag bu demee bay joxe ay leçon de morale di ko jox njabootuk Serigne bi ak di wax ne màggal gi nii la war a mel rek melul nii ak nee la war a mel ñàkk tegg nag xamadeek réew foofu la tàmbalee te yow di sëñ Mbàkke Sylla ku nekk war a joxe ay leçon de morale ba mu des yow ndax yow li nga nekk Dakar ñëpp xam nañ ko taxawaalu nga nekk Dakar ak topp auberge yi xam nañ la bu baax a baax doo ko jub yow nag man sama xel musta dal ci yow wallaay la xasim li tax ma ni sama xel man Talla Diakhaté Khelcom sama xel musta dal ci yow ndax ba ma gisee ngay fréquenté ay wahabis ak salafis ak di fréquenté ñoo xam ne ñooy ay noonu yoonu murit lan boobu la sama xel ñàkk dal ci yow waaw nit nga koo xam ne nit ku lëndëm nga nit ku lëndëm yow yaa gën a lëndëm guddi gu wax set gu courant coupé ñàkk tegg nag xamadi gii nga nekk nag dana dàkk njabootuk sëriñ bi moom du nangu kenn ku leen di attaqué ak ku la mën ni ngemb ku mu mën a doon moo xam muy kuy takk tubéy wala kuy wodd boo ñëwee dana leen boole tegaat ci ànd yow ku réew ku xamadi nga waaw sa wax ji nag dina la wex xat wax ji lii nga yàq njabootuk sëriñ Touba gi dina la wex xat waaw yoonu murid dafa am xalifa di sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke am ku yor kàddu yoonu murid di sëriñ Basiru Mbàkke Abdul Xaadir waaw gone gu ndaw gu jóg rek di telli di sungi kuñ ci dékk micro nga mel ni kun kaani réew ba dof koo ci gis nag ma ngay sàkkatoo yoon wi nekk Dakar sol sa bolog bu rëy di lëfëri di sàkkatoo yoon wi dëkk mooy yàlla rek ak taxawaalu ak i tappale ak di teg ay dil loolu nga ñàkkan day continuer loolu du continuer luy dakk la wallaay na xasim luy dakk la yow nag ku réew nga te na nga xam ne nag yaa ngi soog a laalaake nag attaqué njabootuk Serigne Touba gi nag yekk leen lu mel ne xeme nag jàpp na ngay nekk sa jàmm continuer laal nga laalaake njabootuk Serigne Touba gi moom ku mu mën a doon bu yóbboo nga xam ne war ma leen séq ak ñoom ak ziar ku yëkkati kàddu yu ñàkk teggin jëmale ko ci ñoom danañ ko jëflante ak yow Sëñ Mbàkke Sylla ku réew ko xamadi nga yow tappale ak njuuj njaaj ak tëgdil nga nekk Dakar ak santas xam nañ la bu baax a baax yow doo nit ku tekki dara ba ma gisee ngay jaxasoog salafiste ak wahabis yi boobu la sama xel ñàkk dal ci yow te yow complexe nga ndax ku ci toog ci plateau rek bokk ak plateau ba koo xam ne bokku leen fu ngeen di ziyaare nga commencé gis ni muy wanee ak ñàkk fayda ak manka yow jàpp naa ne foo nekk da nga fa war défendre Serigne Touba waaye waroo nekk fenn di attaqué Serigne Touba di attaqué njabootu Serigne Touba bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom muy bisu màggal nga xam ne saa bu jàllee ña ngi ko tàmbaliwaat waat jëmale déwén nga yëkkati ay kàddu yu ñàkk teggin di ko jëmale ci bis boobu di ko jëmale ci njabootu Serigne Touba yow ku réew ko xamadi nga waaw xam nga nag la ko may fa nga ko yëkkatee tax waaye yow kun war a bàccal nga ku réew nga ku xamadi nga waaw yow nag oustaz moo dafay yow moom kenn xàmmeetu la moom yow moom nekk naa fekk pire nga moom
yow moom man li ma bett ci yow mooy xamoo ni nii nga bañ a yoon murit moom loolu moom bokk na ci li ma bett ci yow. plateau bii nag xam naa plateau bu ngeen programme la yaa ngi Mbàkke Sylla waaye nag dina leen wex xat ndax ku la fekk oustaz Maodo ab kàccikat di wax nga koy dëggal ay waxam ba naan màggal gu ren gi 95% zéro xam nga ni naa fekk pire nga xam nga ni li ngay wax xoolal ci yàlla. oustaz Maodo makkatal mu karabati soxaat ya même boo fa demee da nga fa gis loo xam ne bokkul ci diine waaye teewul dañ koy muñaale da nga fa gis benn yoo xam ne ña ngay def loo xam ne diine santaanu ko waaye teewul dañ koy muñaale di ko dindi par ndànk-ndànk ba mu deñ oustaz Maodo fépp fu mbooloo di daje boo fa demee gis fa loo xam ne bokkut ak la taxoon borom mbooloo ma di dajale am mbooloo oustaz nag yow li ma ci teg mooy gis nga fekkee am nga ay leçon morale yoo joxe wala loo jàngale wala loo orienté loo jekkalaat demal nga dem joxe ko fa nga gëm yow doo murit bokkoo ci yoonu murit naafiq moo tax ngay seere naan 95% zéro naafiq dëgg la jàpp boo ne woon 95% reesu nañ ko danañ ci ànd ak yow mais 95% zéro kon xanaa màggal amul yow daal naafiq dëgg nga kuy wër naafiq rek bi yow mu jàppalu kuy wër noonu sëñ bi bu yow mu jàppale yéen ñaan ñooñu oustaz Maodo Faye Mbàkke Sylla ay naafiq dëgg ngeen. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal